souverain réew mu nar a moom boppam kilifa boo xamante ne moo war a mën a doxal réewam nan lañu war a mel mu ne war a ñu am jabar mu ne bu ci kenn am jabar parce que ay sëy yooyu ay jigéen da lay tënk ñu ne ko waa yow sëñ bi nan nga defal jigéen mu ne jigéen daal jëfandikoo kaay beneen yoon mu ne ray dañ tëj seen làmmiñ dañ leen tëj fenn dugal leen tëj bu ñu leen soxlaa jël bu ñu paree dugalaat tëj ay seytaane la ñu ne ko waaw nan ngay def ak moom ñi néew doole ak handicap yi mu ne handicap moom dañ ko war a rey parce que lan mënut a produit te li produit mu dundee ko comme que koo xamante ne mënut a produire kooku nañ ko rey loolu wax handicap mooy gumbaat lafañ ak consort boobu yëpp ngeen xam ne kon Muhammadu Rasulullah rek moo jox peuple bi yëpp kenn ku ci nekk àqam ci réew mi kooku mooy rasulul insaan léegi nag ñun ñu ngi dem di topp ñu kenn xamul ay Karl Marx Napoléon est-ce que xam nga ne suñ réew yi ngeen di dégg ci àdduna bi Europe ak Amérique bi lépp li tëgg seen réew mi yëpp mooy golo yi ñun ñu yaakaar ne ñun war nañoo mën a tëgg suñu dund ga gën a kawe ci kaw ñi mënut a nekk moo tax bi Cheikh Ibrahima si ñëwee daf ne du ñii ñu ne ko kan la mu ne Muhammadu Rasulullah ñu yaakaar ne Baye dafa am ak ñoom kon Baye ne leen déedéet bi mu waxan ilayhim wax yi wàccul si ñoom seen xel rek lañ am ñun dañoo am xel léegi nag ñun dañoo am lu ëpp suñu xel yi mooy wax bi dafa wàcc si ku ñuy jiite bi mu waxan ilayhim wax yi wàccut ci ñoom man amoo benn een ci kenn mais wax yi wàccut ci ñoom ñun biñ màggee gëstu li Baye wax ñu ne dëgg la ndax ponkal philosophe yooyu nga xamante ne ñoo tënk adduna bi ni adduna bi doxee tey ñooñu am na ñoo xamante ne bi ñuy dee góor jigéen lañ am na ñoo xam ne bi ñuy dee dañoo xaru am na ñoo xamante ne bi ñuy dee weddi nañ li ñu wax balaa ñoo génn adduna am na ñoo xamante ne seen taalibe yi ñu jàngal yi gën a màgg weddi nañ leen balaa ñoo génn adduna est-ce que yow ñooñu nga xamante ne ci ay dund lañ doon dund war nga ci tabax yow sa dund ba pare am ku mel ni Muhammad Rasulullah non fii rek la ñuy waxee débat bi fii la xam nañ yàlla dëgg la muqaddam yi dégg nañ yàlla xam nañ xaqiqal Muhammad yi xam nañ lépp waaye nañ ko dem ci biir kër yi dafa am benn urgence bu am ci Sénégal te kenn war ta delloo Sénégal fi mu nekkoon lu dul chef religieux yi te mu ñu ñoo delloo Sénégal fi mu nekkoon lu dul ñu bari nekk ci loxoy noonu yi te muy loolu yi leen yàlla jox ndax noonu la ko Baye defee woon Baye daan na toog ba seen kër du toog waat Baye kompaloo nañ ko Kaolack ba ne ko bu ko benn bitig lebal Baye kompaloo nañ ko Kaolack bañ ne doomam sax judd ñu ne ko du fi am bulletin de naissance sànni ko sa àll ba sëriñ bi di ree rek ba ci Yaamar Njaay xalifa mu Baye loolu sëriñ Mamoun Niass yal na yàlla yéegal àjjanaam yu gën a kawe moo ko nettali man sama nopp ma dégg ko Yaamar Njaay yaayam ci boppam nettali ko ma dégg ko wax ma ko man mu ne ma sa sang bi de mooy xalifa mu Baye Niass bi mu juddoo dañuy dem di ko bind meere Kaolack ñu ne ko mënu fi am këyitu juddu sànni ko sa àll ba la doomi Baye Niass yi ku ñu xam ne tax ci Baye Niass kompolo lañ la sa àll ba lañ lay sànni ndoor faa nag fu kenn xamul fa la ñuy amee ji këyit pour rexeex Baye Niass civil te mu leeral ne bu ne woon nii rek musiba am waaye day ree rek sëriñ maa bu mu ne Baye dafa ree rek ne loolu la meere Kaolack wax mu ne koo xamante mun naa màgg ba jiite maire ñu koy xañ këyit kooku màgg na ba doon maire Kaolack jërëjëf Baye Niass gisuma Baye bi ñu koy wax de waaye xam naa ne nee na ba bëñ yi di génn ndeysaan mu ne koo xam ne ñu ngi koy xañ bulletin de naissance moom yaakaar naa mën naa màgg ba jiite maire bi mu màgg ba doon maire Kaolack moo tax nit ñi naan maire bi day fondu maire bi liggéeyul Kaolack ma ne ko yéen maire bi jóge ci asal nga naan ay liggéey Kaolack maire bi fi ñëw ko liggéey Kaolack kii wàllu yàlla xamul sax lu ngay jiite moo tax man affaire xale bi mosuma kaa naan parce que dama xam ne coobare yàlla gee ko fi teg mu neex nit ñi mu naqari nit ñi dana doon maire Kaolack kumpuloo Cheikh Ibrahima Niass képp ku dund Kaolack di kilifa aada wala ngay bileejo xaw ma tukuloo rek xam ne bileejo ngay ceddo mun sunguf wala fas-fas wala ay yax Baye Niass mooy sa noonu barke Baye Niass mooy sa noonu ngay julli tëg ngay ceddo Baye Niass mooy sa noonu muy ree rek na zamani yetal ko wajjin xayra mukaddari aruko wa axtu daiman lan ko kammata amul dara lu muy dérange sama giiru dund tal ko waccin xar kanam bu leer rek la ñuy gis aruko damay xëy di gontu fuñ ma gëm ak fuñ ma gëmul fuñ ma bëgg fuñ ma bëggut kenn du gis xar kanamu Alaaji Ibrahima Niass si bona ndax liñ ko wax ndax liñ ko def ci jotaay bi déedéet
ñu ne ko bàyyi lu tax mu ne taraktu kullu mu'inin lépp luy sama dindew doon naa ko ginnaaw ba mu des nag waa ji Muhammadu Rasulullah waaw mu ne ko bi man desee waa ji rek ci saa si la ma ne am nga ndam wa ura fawzi si laa gis sama victoire mooy tant bi moo tax ñun tant yi duñ ci dara depuis démb la 1921 ñun ñii ñaar fukki at ak benn njogonal lañ doon xaar njogonal fii ñu ëpp si tant bi ñaar fukki at benn bañ koy am njogonal nga doon réglé ay bopp mburu lañ ma daggal sama añ bi amul ñeex geenu jël lañ ma jox lay ne yow ak xooñ lañ ma tegal te Cheikh Ibrahima Niass 21 ans la taxaw di réglé kaw ma déedéet ama 21 ans déedéet yow maa ngi dox sax yi dafa gaaw Cheikh Ibrahima Niass bi muy nekk ci daara ji la toog di tibb suuf naan njortu naa mbooloo ba ma topp moo xamante ne noox mi dund juróom-ñetti téeméeri at maa koy ëpp ñu ko topp il est sûr de loolu kooku mooy seen séeréer boobu ci daara ji la dara xewagul mu demaat tuuti 9 ans am lu mu def doxaat tuuti 21 ans Cheikh Ibrahima Niass balaa 21 ans 20 ans wëy na Cheikh Tidiane ba pare wëy na Nourul Basar wëy na gàmmu gi pare yow boobu ay njogonal ngay wër paa bi lay xaar quoi non mayuñ ma reer ah waaw waaw dama bëgg wax tuuti rek ci Saalum bi ñu xam ñi xamul ki ñu àndal ñu kan arab yu bëri jàll dafa am lu def yu gaaw yoo xamante ne boobu kenn ku nekk bu toogee rek xam ne kon sëriñ bi du sama morom moo tax keroog bu may sant naa ma defal conférence ndaw ñi ak Baye ma ne leen déedéet Baye nit la du extraterrestre fëlul ci géej gi yaayam dakaa jur muy liir bu ndaw tëdd maam El Hadj Abdoulaye Niass dugg premier jour mu gis Baye ne yaay ji loo xam ci sa doom ji loo yaakaar ci sa doom ji mu ne ko Najibul Baara loolu la ma asu jànq wax Najibul Baara vraiment El Hadj Abdoulaye Niass ne ko garanti naa la loolu jënd ne xoolal yu garaaw Baye Niass toog na doon xale ci zahir comme ñii toog maam El Hadj Abdoulaye Niass boobu Baye amagul ay 15 ans yooyu xaaju guddi maam El Hadj Abdoulaye Niass ñëw yërlu léegu Ibra fekk Ibra newu fi mu ne yaakaaroo yàqe maanaam li ma yaakaaroon ci sëriñ bi kii di taxawaalu mbedd mi lu muy def maam El Hadj Abdoulaye Niass waaxu génn di xaar bi si Baye génn dugg mu ne ko Ibra foo demoon mu ne ko li ma doon niitoo moo jeex ma ko ut loolu la mën a doon kay loolu la mën a doon gis nga parce que kii mu indi daf ko xam kii mu indi ndax maam El Hadj Abdoulaye Niass moo wax ne man maay xalifa Cheikh Tidiane bi gën a kawe ci kawnu bi ñu ne ko lu tax mu ne man maay xotti yoon wi tey kuy Tidiane war a jëriñu ci Cheikh Tidiane ëllëg man maay xotti yoon bi ba mu koy wax Baye juddoo wala Baye bu mu juddoo ñetti at la am ñi ngay bëgg a taxaw di tëkkaleen sa bopp ah indi ne jubtu lahul mawaan maa xotti yoon wi gars yi ñun ñëpp ci yoon woowu lañ jaar xoolal la il est sûr de lui Baye ñaar fukki at ak benn Baye si la taxaw ne faydu bii day dag te xam nga lu taxaw wax ko benn xalifa Baye bu am 81 ans wala 91 ans 81 ans di commencé siisu Baye bind ko lettre damay tëj de sëñ yi laay jox ñu waxtaan dégg nga Baye bind ko lettre ne ko c'est que damay bëgg a dalal seen xel rek pour xam ne dara xewul solu leen lekk leen naan leen xoolal bég leen fii ñun kon guerre bi dañ ko gañe ba pare barke Baye gis ñun guerre bi gañe nañ ko ba pare li ngeen bëgg yëpp am ngeen ko Baye nee na man ragaluma ñàkk ci yéen damaa gis am di ñëw ci yéen ragaluma noonu déedéet jënd naa leen waaw jënd naa gaa yi bu yàgg dafa tukki ñu ne ko sëriñ bi liggéey yi bëri na gas nañ lii def nañ lii ne doo ñëwaat dañu bëgg doo ñëwaat Baye ne ko fa xaftu alal mag noonu sëriñ bi dégg naa mbind bi liir naa ko waaye dama la bëgg a wax ne dégg naa ci làmb ñu ko dul fen lu yàlla bind mënalu ma dara yàlla jox na lu ëpp sama ati Baye waaye maa ko wàññi bu yàlla namul woon ci man dund gi yaakaar naa man duma ko demandé dégg nga xoolal loolu gaa yi xaw a jaaxle mu ne walaay xumu ko ba amru qawmin qad kubitu wa dummiru wa raisul qawmi qad xalifa mu ne ko bu leen tiit kuréel yi cëppi yëpp te du ñun mu ne damat naa leen dëpp naa leen waaja leen jiite bu dee jeew buy wañaaru wàcce naa dagaram
dindi naa dangaram waaw Sidi Baram nit ki nangala ci biir bëtam noonu gaay wete la may war Sidi Baram Sidi Baram nit ki nangala ci biir bëtam noonu gaay wete la may war Sidi Baram batam kun bu jibe ku ko weddi iblis nga yaakaar ahlu jahal dafa ñoo bañ Sidi Baram bay batam bu jekk bopp ko xoolee ca kaw asamaan malakoo tag la ca biir leer na Baram bay bitam fa day dàq seytaane te di roosale Ibrahima dem tagal ko sa baay Sidi Baram Ibrahima Diop tagal ki la roose tagal sa xilaaf dem gis na ni ki naka Sidi Baram waaw Sidi Baram nit ki naka la ci biir bëtam noonu gaa yi weddi laa damay waar Sidi Baram may wu góor wi jox ci biir xaaf yi te kuloo soo daan nañ ñu yërëm wax ñu ko doon bàyyi Baram waaw yéen a ngi def ko ñetti yoon ayo bàyyi Baram bàyyi Baram bàyyi Baram sampu diine dalal faydu bàyyi Baram ya Baram bàyyi Baram dëgg la nga gis ne ñun ñëpp lañu wax jërëjëf Baye huwa ramzu izzatina sunu symbole tedd mooy Saloum Saloum ñu nekkul ci guerre dañoo gagné guerre bi bu yàgg dañoo gagné guerre bi bu yàgg ñu nekkul ci guerre barke Baye mitin boobu la Alaaji Ibrahima Niass nekkoon te mosoo gis xar kanam soppee kaw la bam daj képp ku yàlla may kattan rek Baye Niass mooy sama muy rey rek ndax xam na li ko Cheikh Tidiane jox xam na ko li ko yonent Yàlla Muhammad jox te duñ tàqale ko moom waxtu wu jot Baye moomu ci boppam njàngaleem Sénégal la kaa soxla tey njàngaleem barke Baye Niass Sénégal soxla la tey njàngale Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wax ma Baye bi nga xamante moo nekk feneen de fañ gis noonu déedéet al insaanu kaamil Saloum bi Sénégalais bi Kaolack waa Tijaan bi jullit bi Sénégal la ko soxla tey buñ toogee ba tey fi mu toll nii Sénégal buy football ñuy yaakaar ay xërëmkat dëgg-dëgg ñu ngi bëgg a wàcc suñu yoon ñun Sénégal bu jaaxle woon dañ naan imam yi ñaan leen borom kurus yi sëriñ bi ñaan leen de wax leen jàkka yi bu ñu demee ba fu Sénégal di si kenn xalaatul jàkk kenn xalaatul sëriñ si kenn xalaatul kurus yi kenn xalaatul jotaayu wasifa yi sëriñ bi man damaa tiit musiba mu ngi bëgg a am ma ngi leen di wax nag sax seen sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñëpp xamoon nañ am nañ ay jinne waaye fan ngeen dégg Baye bind mës a jaaxle yónnee ci jinne fan ngeen mës a gis Baye jaaxle ne Thierno ne Serigne Aliou Cissé wala Thierno Hassan dem wala mu ne Thierno Yahya Ali demal ma ci jinne sangam sam horis wala nangam musul am Baye fu mu jaaxlee demal ma ci Cheikh Tijani wala demal ma ci Mouhamadou Rasulullah sëñ bi ñun ñu ngi bëgg wàcc suñu yoon ñu ngi bëgg wàcc suñu yoon de waaw bëgguma guddal ndax soo ñëwee ci jotaay yaa ngi fekk ay kilifa te jotaay bi nee naa la bu ñu daje woon rek ñun ñëpp ñu jóg te bàyyi tax war nañ ko defal Cheikh Ibrahima ndax taxawtu rabbi an yaxumma hadi kullal wara lii yëpp moo ko ñaan ñun duñ ci dara boo demee ba Nigéria fu mbooloo am
muqaddam ba nag mën naa yaakaar ne sunguf sa la baa mu yaakaar ne kii ndox bi baa mu yaakaar te xam nga yow ñaan ko nangu ci nga toog ponkal yaa ngi lay jam lu nekk te dara xew ponkal yaa ngi lay sànni kott yu nekk te dara xew da ngeen yaakaar da ngeen toog seen kër yi rek ñu yor ku ne mu xam ngeen koy sànni mais dara xew biddanti sax defoo leen ñaan ko nangu ñun moo ñu indi te ñaan ko nangu ci lañ toog te xamal waaye nag tur yàlla yi ay jaamam yàlla yi ñu war a jaamu ci ñoom la waaye nekkut ne ñoom dañoo dox suñu diggante pépp yàlla bi ndax nit ñaa ngi tur yi te àgguñ ci yàlla bàyyi dox suñu diggante pépp yàlla tur yi doxuñ suñu diggante xaqiqal muhammadiya ahmadiya ndax nit ñaa ngi ko yor te xamuñ yàlla àgguñ ci yonent bi àgguñ ci Cheikh Tidiane kon ñun bàyyi dox suñu diggante ñooñu waaye du tur yi nit ñaa ngi tur yi te ñun li ñuy def defuñ ko kon bàyyi dox ci suñu dund bi loolu dama bëgg ñu delloo màttu ne daal waaye nag tur yi duñ ko fi dindi sunguf seeg reen yi ci la bokk ndax lii jëfi yàlla li ñuy wax yàlla la xam nga dégg nga li wax lii ay jëfi yàlla la lii ay waxi yàlla la te yaakaar naa aarif billah bi war na kaa mën a jëriñoo ndax benn jour damaa toog di xaatir pour ma tëdd dégg nga damaa toog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est-ce que mën naa ko wax sax déedéet xaatir parce que waxu sharia la te léegi ñu TikTok la coxe la ci àdduna bi maanaam na noppi sax dégg nga léegi moom damaa maañ léegi sérieusement léegi tàppale la gën aqul ndax yoon wi léegi ñi bëggoon a dajale ñu dajale te ñun defar rek ñu tax Cheikh Ibrahima Niass ñi mu wëllu ci kaw bi Sénégal lu tuuti la Cheikh Ibrahima Niass bu demee ba Maodo di ko soxla ñun war nañoo laaj kan mooy Baye barke Baye Niass Maodo soxlawuloon Baye ndax islam déedéet du julli ndax tariqa déedéet insaan yi Maodo dafa toog ba ci yàgg mu ne Cheikh Ibrahima Niass li ko yëm ci moom mooy dafa dégg ngeen àdduna dund gi day fii comme taalibe Baye fépp lañ ko war a soxla fépp buñ jiitewul kenn warta jiite ànd ak sax sax loolu jiite fànn taalibe Baye warta bokk ci ñuy saaga seen président réew man maa ko wax taalibe Baye ku ci bokk ndax Baye musu ko def ñàkk jubóog sa réew Baye li mu jubóog Senghor bëriwut te mosoo leen dégg mu saaga jamono Oustaz Braham Diop nettali na jamono bi Senghor di jubóog ñàkk jubóog Baye Niass dëgg Baye Niass Senghor taf ko jël sëriñ yëpp defal leen privilège taf Cheikh Ibrahima Niass bu Baye duggaan Kaolack ñëpp di ko teewu nee na Cheikh Ibrahima Niass solo teel taxaw ci naaj bi teewu ba Senghor romb mu dem këram te heure boobu sequl dara waaye dafa nangul yàlla ci liy tëj li yaati yàggal Baye Abdullahi la yàlla musu ko feeñu bu rata xam nga dégg ngeen fi may wax te billahi bu xolam tàngoor ci Senghor muy faxas ko ci kaw ndax xolam yàlla bi la yor te li ma wax xam ngeen ko sëriñ bi nit a ngi cëppi si sa kanam te boo meroon dama faxas ko ci àllam waaye doo mer parce que xolam yàlla bi la yor da nga koy yërëm pour génne ko ci foog ak yaakaaram gi mu nekk Baye daan na taf Senghor daan na ko taf yónnee nañ mbooloo ne nañ jëli Baye doomi Baye boo xam ne am naa ko nguur gi problème du ma tudd turam ñu ne na ñëw Baye ne nañ ko làq mu làqu ci biir demal ñu enquête mënuñ ko gis ñu bind lettre Dakar ne jëli leen bu doomu ñëw jëli leen Baye maanaam ñu jëli Baye indi ko Dakar nga def koy tëdd maanaam ñu jëli Baye dégg ngeen foofu ñu jëli Baye moom la comme kuy jëli benn Cheikh Aziz Kole rek ñu doon wax police rek mu ñëw benn si la loolu sax jëm nañ ko teg sax waaye la xaw xam ngeen ko la xew xam nañ ko damaa bëgg sëriñ bi ñun ñëpp fan yi dañ teew ci taalibe yi waxtaan incha allah saalum bi ñun ñëpp ñu indiwaat Baye ak jabar ya Baye ak taalibe ya Baye ak noon ya Baye ak buur ba Baye ak nangam ñu xool lan lay def ci xolu taalibe Baye ñu ñëpp ñu des sa tàkk maanaam Tidiane nee na nga góorgóorlu ba nit bëgg Baye doy na jaam yàlla mu ne képp ku yëg ne rekkeeku na taalibe Baye yëg nga ne yow yëg nga ne rekkeeku nga oyof nga
nee na demal ñu waxtaanal la bàyyi bul yees lu ji nga yëg fa nga nekkoon bi ngay ñibbi nga yëg fa nga nekkoon. kooku mooy King Baraya. ñaas mooy King Baraya. yii sew la sëriñ bi nee na ku dem ba yëg ne rekkeeku na bul dem yees lu ji demal ñu waxtaanal la ci Cheikh Ibrahima Niass ahut laa ma la kon jabalu naasu ci yooyu sax bëri nañ dem waxtaanal la bàyyi ci insaaniyatoom ci yaram ci tegginam ci mbaaxam ci tabe ci yaatoom ci muuñam ci respect ci fonk nit ñi ci yemale ñëpp ku ne am 16 bu rëy ci xolam bi wal ummatu qasdi fihim am asuqahum ila hadratil bari rahim ilahina nit gënu kaa doon nit julit gënu kaa doon julit tijaan gënu kaa doon tijaan sénégalais gënu kaa doon sénégalais xam ngeen ne bi ñuy teg grande mosquée sax Sénégal di natt sëriñ sëpp di natt ñii 25 000 lañ joxe ñii 10 000 ñi joxe 100 000 bàyyi ñu 1 million 500 la joxe natt grande mosquée 1 million 500 la bàyyi joxe ñii 25 000 ñii 10 000 ñii 500 000 ñi gënoon góorgóorlu ñoo joxe 500 000 bàyyi dem 1 million 500 triple buñ fi doon joxe ay addiya shérif bu bàyyi joxee shérif bi doyal ci zaahir sax kenn raw waxatuma nag li mu def ci xolu jaamu bi yàlla yi kon dafa des bu fekkee am nañ ko gore nañ bàyyi wax ci te di wax ci bàyyi ndax fi mën a yóbbu nit ñi bàyyi nee na lu gaaw waxi kenn mënu faa yóbbu kenn bàyyi nee na du sàppi fi mën a àgg ci xolu doomi aadama bi waxi kenn mënu faa àgg ndax mooy faj nit ñi te moo ko liggéeyal yàlla nag mbooloo bi ne bëbbandoo ñëw ci baay moo ko liggéeyal yonent bi tijaan yi bëbbandoo jëm ci baay moo ko liggéeyal Cheikh Tidiane fi Sénégal tollu tey rayante bu bëri gi sosalante bu garaaw gi ci télé yi internet fay la rek pour nga sos nit ñu may la visa fay la rek pour benn 4 millions nga yàq dundu jàmm dundu doomu aadama jigéen ñi perterloo gi sañ-sañ gi ñeme télé yi futteeku gi ci télé bi futteeku gi ci internet bi ñun buñ tukki woon ñëw dañ naan est-ce que Sénégal lañ ñëw ci benn 5 ans ana chef religieux yi ana nitu tariqa yi noppi gi noppi yëpp li ñuy jël si nguur gee tax rek moo tax ñu noppi muy Medina Baye ak feneen laa wax man ci Medina Baye laa njëkkee wax noppi gi noppi yëpp li ñuy jël ci nguur gee tax wax ko ci kaw. te nguur ak Baye gi moom yéen xam ngeen ne dépassé na Sénégal Imam Hassan de alhamdulillah Serigne Mamoun de alhamdulillah Baba Lamine mii alhamdulillah te xam ngeen lu tax ma ne alhamdulillah moo tax nag doylu ci boppam ci li ñëpp war a déglu yàlla bu bindee ne di nga am ak oto di nga ko am de kër di nga ko am de lu mu bind da nga ko am waaye des ak sa dignité moo des tey moo tax ma wax li ne kurus xam nga mooy lan rus naa des lii rus naa ñu déggal ma lii rus naa ñu fekk ma ci lii rus naa lii loolu mooy kurus. yes baay. léegi boo kurusul nekk ci loolu neex nit ñi duñu rus a jéggi sa kurus gi def la lu leen neex. wallahi yes. waaye gis nga boo kurusee amul lu yàlla di bind mu jéggi sa kurus gi fekk si philosophiquement waaye Sénégal tey fi mu toll sañ-sañ gi nit ñi am. surtout jigéen ñi nemee taxaw saaga wali yàlla ne man la maa ngi nii loolu man xaw ma ku ko ragalul man ragal naa ñun nag ñun ñoo dese njàngale yi pour ñu xam ñi saaga ñooy kan même bu sa mbokk taxawee far fële ñun faruñ ci kenn ñu bàyyi set leen far ñun faruñ ci kenn man de alhamdulilah faruñ ci kenn ci bàyyi rek laa far te wallahi buñ toogee ci bàyyi la yàlla ak yonentu beeg Cheikh Tidiane yi joxoon bàyyi dégg nga loolu rek la ñuy am bugguma guddal jotaay bi toogoon fi rek ñu dajate yàlla tax seen coono ngeen gis ne nit ñi aussi nañ leen te yàlla tax
buñ demee télé duñ fa wax lii buñ demee rajo duñ fa wax lii kon nag suñ puxus yi suñ quartier suñ ruq yan yi si lañ mën a dimbali ak suñu rakk yi ak suñu jarbaat yi ak suñu dëkkandoo yi pour joxe yenn information fàttali nit ñi ne ñun lan moo ñu defoon li ñu doon en tant que réewu teranga ñun ciy bëgg a jóg te guerre civile képp ku ci dugg li nga xam ne amoo fit gis nga guerre bu tàkkee journal yu day wàcc si nit ñi xam nga nit bu demee bay naan dret doonatul nit seet leen guerre Côte d'Ivoire bi seetaan leen ko télé seetaan leen guerre Côte d'Ivoire bi ngeen guerre civile bu yàggoon bii dañuy jàpp nit eew ko toj bopp bi dëkk deretam sotti ci sunguf naan pour gën a say te pourtant ñooñu avant guerre bi di tàkk ay nit njaay la ndax alamul ulwi bii zulmaani ak nuraani yu fa nekk ñi leer ne fa ñu ngi ut jëmm juñ jukk ba mel ni Baye ba mel ni Cheikh Tidiane ba mel ni ñi lëndëm ñu ngi am jëmm juñ wàcc ba mel ni Iblis ba mel ni leneen ñoom ñëpp nag balaa ñoo am daay ñu wàcc ci seen jëmmi doomi aadama mënuñoo wàcc ci jëmmi doomi aadama te guerre amul nit ñi fàtt nit ñi jaxasoo ñu wàcc nag dugg ci nit ñi soppi nit ñi ci semaine bu gaaw bu boobaa dinañ gis lu ñu mosut a gis dégg nga ñii duñ ay Sénégalais moo tax yàlla wax ne rëbb naa dégg nga xawala fitna moytu leen fitna dégg nga moytu leen fitna mu ne rey benn doomi aadama ñu waxtaan si lu jëm boo waxee fii nag Sénégal ñu ne nga wax dara ñu ne waaw Macky Sall la àndal nga wax lu tàng ñu ne Sonko la àndal man Sonko Macky sama yoon newut ci ñoom man Cheikh Ibrahima Niass laay représenté nit ku fi toog nag ne Sonko laa àndal moom dégg-déggam la nit ku toog fële ne Macky laa àndal moom dégg-déggam la Macky du dëmm Sonko du dëmm ñoom ñaar ñëpp ay citoyen lañ te kenn ku ci nekk sénégalais nga am nga droit laaj réew mi am nga ci droit mais liñ ci bëgg a dugal nag moo ci bokkul Cheikh Ibrahima Niass bañ ko xañee ay droit dafa arrière toog tàllal yàlla loxo mu jox ko xolu jaar yàlla Serigne Touba ba ko tubaab bi xañee ay droit am dafa arrière toog xaar yàlla mu jox ko xolu jaam yàlla yi Alaaji Maalik noonu lu tax mënuñ ko def ba tey en tant que ay musulman jullit bu ñàkkee pexe lu muy def dellu ci yàlla lan moo tax ñun mënuñoo dellu ci yàlla est-ce que Cheikh Ibrahima Niass dafa waxoon ne nañ politique Cheikh Tidiane ci boppam dafa tere nguur man maa leen ko wax laa dem jàngkat yi lu tax duñ ko wax Cheikh Tidiane dafa tere nguur parce que norme yeeg règle yi àndul ak islam àndul ak tariqa képp ku fa dugg yàqu waaye nag nee nañ àndal ak ñoom ñu dimbali nga dimbali leen waaye dugg seen biir wallahi mënoo leen soppi yaay soppee kenn fi mës a dajale nguur ak diine mu parfait muy Muhammad Rasulullah Cheikh Tidiane kenn gëm ko yërëm xeet bi te da bàyyi buur di buur moom mu toog ci siis bi ko yàlla taal Cheikh Ibrahima Niass kenn gënu ko woon a gën a yërëm xeet wi waaye dafa bàyyi nit ñi toog seen palais mu toog ci séesam bi def li mu bëgg a def loolu mooy Sénégal soo waxee ci faveur kenn nag ñu ne kii la far man de ku ma neex tëkkal ma fu ma neex moomoo man kenn moomoo li ma yëg laa wax dafa des ñun ñëpp ñu futteeku dimbali askan bi bu ñu leen bàyyi sénégalais yi xale yi ñeneen yor seen xel yi di leen manipuler ba dëkk bi tàkk ku yaakaar ne di nga rëcc mu rëccagoo ku siiw yaakaar ne di nga rëccagoo bu guerre civile amee mboolem Occident ñëw nañ indi ay mercenaires képp ku ñu meree woon dañuy fay nit ñi ñu fekk la sa kër parce que kenn du àtte kenn loolu nit ñi xamul képp ku fiy kilifa bu guerre tàkkee sa bakkan ngi sa xottu gerte ku ñu xam ci quartier bu guerre tàkkee sa noonay tëb sa biir kër rey la dem police du àtte non ci guerre bi lañ ko rey jeex na moo tax kuy oo guerre da ngaa xamul lu xew moo tax nag yàlla defal tawfiq dama ne woon rek naa ñëw teew mën naa ne 24 heures nelawuñu semaine bi yëpp xam ngeen ne ay tudd la ñuy def 24 heures gëmuñu keroog 4 heures la ñuy génn 5 heures du matin la ñuy dellusiwaat ci kër yi ci ay programme ba léegi nii dama ne woon nañ ñëw rek fekkee si jotaay bi kilifa yi fi fekk ñu jox leen kalima ñu waxtaan ak jaam yàlla yi di sant tamit mbooloo mi toog bi ngeen toog déglu amaan na li may wax sax ay fàttaliku rek la du xam-xam mais fàttaliku ci moment bi ñu toll ak état bi Sénégal toll nga xam ne ku fi yor micro war ngaa teg ahut laahut malakut jabul sa biir nii ñun ñëpp ñu génn won politiciens yi ne gënoo leen bëgg Sénégal ñun bu fekkee ne tabax Sénégal am na kenn ëpp ci doole sëriñ si
ndax bi tool yi ñu war kaa bay ñoo ko bay woon géej gi buñ ko waree liggéey ñoom ñoo liggéeyoon géej gi bàyyi leen xel bu baax la ma leen di wax su fekkee ne ñu xam Sénégal ci bitim réew ñoom la tey buñ demee ba Maroc ak Sénégal amul visa yàlla ak islaamu suufi yàlla ak tariqa tijaan buñ demee ba Maroc buur bi taxaw ñëpp seetaan ko télé mu ne képp ku laal sénégalais ku ko laal loolu la relation islamo suufi la du diplôme Sénégal du état bi suñ demee ba Nigéria teg Sénégal fenn fi buñ demee ba adduna bi tey nga ne juux ci réew ñu ne ñi ay sénégalais lañ déedéet du politicien nañu waxante dëgg Serigne si la nañu waxante dëgg suñ demee ba ONU jamono boobu Senghor mënu faa teg tànk bàyyi gis teg fa tànk toog kooku lan la woon est-ce que politicien la woon guerre bi Biafra tàkk Cheikh Ibrahima Niass dem takkale dëkk ba est-ce que état ko yónnee woon kon nag bu yeboo buñ bëggee soofante suñu sëriñ si ne suñu sëriñ si tekki wuñ dara suñu sëriñ si duñ dara ay nitu intérêt lañ nañu bañ te ku bañ na génn wax politiciens yi fatt nañu moomuñu réew mi fatt nañu moomuñu réew mi fatt nañu yar ay saagakat ñu toog ci télé bi di wax yaayi jàmbur yi bàyyi pour lan loolu mooy lan pour lan nit ñi am yaay am papa nit ki ñafe 50 ans dundam kenn mosu ko taasal nga xëy benn jour rek toog télé fay ay ñu tekkiwul dara manit def na ma lii manit wax na ma lii fenni neen ci benn visa buñ la may benn passeport buñ la may benn 4 millions buñ la fay nga yàq koo xamante ne 60 ans mu ngi ñafe dundam ñu yaakaar ne loolu jàmm la ñëpp bëgg seen ñëpp mu war seen noppi pour lan ñu si noppi man de maa ngi jaar mu xaddam bàyyi képp ëpp leen mbooloo mu leen topp nañu toog ñun ñëpp ñu dakkal lii ni ñu koy dakkalee mooy def ay discours yu pertinent pour nit ñi xam ne ñun duñ ay yàkkati duñ ay dof te réew mi dañ cee bokk te am na ñu ànd ak ñun nag te pare na ñoo déglu ñun ci réew mi ñu xool ndax politiciens yi dañ ñoo moom seen intérêt personnel la ñuy dund ñoom ñëpp laa wax nag ñoom ñëpp seen intérêt personnel ku ci wax dara balaa su bëgg a génn ci taxaw assemblée mel ni ay xale nañu waxante dëgg bu ñuy bàyyi booy yi di rayante ci dëkk bi ñu ngi paas daje Dubaï daje France daje leen di juboo bu ñuy xeex tàggu leen ngeen génn xeex bu ñuy juboo den luñ leen tàggu lu tax doo leen bàyyi waat xel ci loolu kon kenn ku ci nekk mu xaddam bu nekk am na responsabilité ci daayiraam waxuma nga waxal Macky Sall wala nga waxal Sonko man sama yoon nekkul ci ñoom ñaar ñëpp waaye na nga waxal Sénégal na nga waxal islam na nga waxal tariqa tijaniya na nga waxal alfaydatu tijaniya na nga jàngale mag ñi nga xamante ne dëgg-dëgg nag ñoo pour Sénégal bañ toll fii tey loolu moo doon sama kalima li des nag maa ngi koy ñaan bu dee toog ci tant yi nag ay maa fi gën a dégg yàlla ak nangam jëlal maa gën a xam yàlla jëlal maa gën a xam yonent bi jëlal maa gën a xam Cheikh Tidiane jëlal maa ëpp mbooloo jëlal yaakaar naa nettali waxi jàmbur jarte yi kenn bakk te fii ku fi nettali ne yàlla ma ne ci bàyyi la jóge loo yëkkati mbagg buñ la joxee ñaari loxo xàmme la cax ci koñ bi bàyyee tax loo yëkkati mbagg suñ tafee sa photo sax ci néegi jàmbur nga sant jaxumpaan njaay ak tunkaraan nangam ak nangam bàyyee tax bu bàyyi paase wul woon sa dund xam nga ne kenn du cadré sa photo kon nañu yaru yar gi dafa war a am ñun ñëpp ñu dellu dégg nga ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass xam ne dëgg nag bu war a so isatina wa salaamu aleykum wa rahmatullah